mbokk yi suivre les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. dañuy dem ca diwaanu Touba Mbacké niki démb ñi nga xam ne nag ñoo di délégation bu Macky Sall mi nga xam ne jamono ji ma nga ca diwaanu Maroc tëdd ñoom délégation bi nekk fii ci diwaanu Sénégal ñoom nag ñoo demoon ca Cheikh Mountakha doon réclamer waaye itam doon jooy seen naqaru xol maam daal nekkeenu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci réew mi di Sénégal. ñoom nag daal la ñu xamle moo di état bi def nañ fi at jamono ji seen xel dalul dara soppikuwul ñoom daal ñi ngay wax ne jàmm lañ bëgg ak salaam. Cheikh Mountakha wax ci lu ni mel jamono ji nag tax Sénégal yi junj moom doy na borom xel bu baax a baax tax Sénégal yi nag di xalaat ne jamono ji nag audit bi nga xam ne ci la nekk ka jiite mbir ma nag di Amadou Mansour Faye ak ex président bu assemblée nationale di Amadou Mame Diop. ñoom gis nañ leen foofee ci Cheikh Mountakha ñu demoon jamono ji nag mel ni rek daal mbir ma kii di Amadou Mansour Faye moo ko daal di jiite mu mel rek moom daal Sénégal yi la ñuy wax moo di dafa tiit képp jamono ji ci audit bi nga xam ne jamono ji nag état bi fi nekk mi ngi koy def maam daal di jubbanti ñi fi nekkoon doon luubal àllu askan bi te moom mu xam ne ala kulli haal des na ko woo tax nag jamono ji daal ñu defoon seen délégation demoon ca Cheikh Mountakha doon réclamer di wax ne daal nekkee na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye neexu leen benn yoon ba tax nag ñu doon wax ay wax yu doy waar maam daal doon yëkkati kàddu am ku leen doon jottalil ñuy wax waaye nag ba ñu paree daal mu mel ni rek la ñu wax ci ñetti fan sëñ bi daal moom ci 30 secondes la ko répondre mu nekk nag ay répondre yoo xam ne daal sénégalais yëpp ci bëgg moo di rek Cheikh Mountakha mi nga xam ne moom jamono ji ci jaamu dong lay dox waaye itam bu yàggutoo dégg nañ li nga xam ne wax na ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam moom Cheikh Mountakha ma ngay wax ne am na ci ñii fi nekk yaakaar bu baax a baax te itam ñoom rek lu ñu def rek moom jàpp na ne noonu la ndax ñoom du ñu def lu dul noonu jamono ji daal lam leen xawal loolee bokk na ca waaye itam état bi fi nekk nañu xam ne daal état ak ay gàllankoor ñoo ànd waaye itam yàlla moo bind dund bind dee kenn ku nekk rek sa bisu dee moom bu jotee ala kulli xaal rek da ngay daal di dee ñoom daal jamono ji kon nag yaakaar naa tiit képp leen jàpp tax daal ñu demoon Cheikh Mountakha doon réclamer di wax ne daal nekkeenu Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Diakhar Faye am 1 an ci réew mi di Sénégal dara soppikuwul ñoom daal am nañu tiit bu baax a baax ci réew mi ak jaaxle loolee lépp nag la ñu bëggoon wax dëgg-dëgg sax ñoom waxuñu ko waaye itam junj daal doy na borom xel jamono ji ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ginnaaw nag bi nga xamee ne daal nañuy dem ca diwaanu Touba Mbacké waaye daal Cheikh Mountakha lam leen xamal moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko ñoom nekk nañ ay nit ñoo xam ne ñu ma doy lan waaye itam ñoo xam ne am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax kon dañ def lenn lu dul ñaanal leen ñu woy liggéey réew mi ndax kat ñoom liggéey réew mi képp moo leen ñor lii bokk na ci la nga xam ne Cheikh Mountakha xamal na leen ko ñoom ñi mu di rek délégation bu ex président Macky Sall niki démb lañ demoon ca diwaanu Touba Mbacké ngir rek doon réclamer Cheikh Mountakha ak ñi fi nekk jamono ji jaa ngeen jëf